cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey Baba Ndiaye mbaa yéen a nga ca ginnaaw coow lu jib ci réewum Sénégal jëm ci coow Softcare Vox Populi nee na ministre de la santé Ibrahima Sy kon gën na ci pataalam ba noppi daal leeral coow lu dëgg laa lay wax nii ma la ko wax de ndaxte yéene kaay bi nee na moom ministre bi kay conférence de presse la woote ngir ragg deru Softcare ba mu set wicc laa lay wax ndaxte nee na kon jëfandikoo Softcare gi ñoon laam-laame ci réew moom ministre bi daal nee na jëfandikoo kon yàqu dara ca jigéen ñi ndax ginnaaw enquête yi ñu def kon amul benn preuve scientifique wala preuve technique boo xam ne kon teg na ko ci ko table gi ngir fi ne ni Softcare jëfandikoo gi daal baaxul moom Ibrahima Sy ministre bi daal yamu ca ndax nee na kon ndogal gu ñu jël ngir jëlee Softcare ci marché bi tegul ci dëgg la lay wax nii dëgg gi kay moom Ibrahima Sy daal nee na inspecteur Moussa Diallo daal moo war a leeral dëgg la lay wax nii mesure yi mu waxoon jëm ci Softcare daal ne baaxul ci réew mi daal ana fan la ko teg yor yéene kaay ne donte sax saisir nañu lu toll ci kon 1300 kilogrammes matière primée bu Softcare terewul kon Ibrahima Sy ministre bi daal seetal na wicc usine bi lee laas ne moom Ibrahima Sy koy ragg na deru Softcare ba noppi weddi kaddu inspecteur ARP yi lee l'observateur ne moom ministre bi kay tëj na laamuñ inspecteur ARP yi ginnaaw coow lu jollu ci réew mi daal ñeel Softcare le quotidien ne moom ministre bi kay nee na lépp tegu na ci yoon laa lay wax nii te produit entreprise Softcare bi kon lépp wóor na à 100% le soleil ne en tout cas moom ministre bi daal écarté na lépp loo xam ne kon jëm na ci risque sanitaire ginnaaw coow Softcare jollu ci réewum Sénégal ndax moom ministre bi daal nee na enquête bi nga xam ne kon ubbi woon nañ ko ci mbiru Softcare dara tegul ci dëgg dem sax ba yokk ci ne kon enquête kat yi seen bopp kon ñoo war a indi leeral dëgg laa lay wax nii seen kaddu yu yëkkati woon ci Softcare fan lañ ko teg laataa mu leen woo daal ñu jël seen responsabilité lii laas ne miig mag bi amee ci bopp état bu Sénégal gi daal daa mel ni kon li amoon ci 1962 daal mooy xeeñ ci réew mi lee diggante Diomaye ak Sonko Vox Populi ne en tout cas ginnaaw coalition Diomaye mu woote niki ëllëg ci samedi gi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ne dina fa dem Walf Quotidien ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay daal suubu na Vox Populi ne président kay ne kon dina teew ci clôture assemblée générale validation texte coalition Diomaye président bi niki ëllëg ci samedi gi yéegle kaay bi ne léegi nag génn nañ ci coalition 12 diggante Diomaye ak Sonko jëm ci guerre fratricide dëgg la lay wax ni te moom président léegi noppi nag ñi wane boppam ak dooleem politiquement source ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay est-ce que nekkul léegi kon daa jël Pastef dóoru ko ci ginnaaw ba noppi jëli gëdam teg ci kawam ginnaaw coalition Diomaye président bi lée ak seen woote niki ëllëg point actu yéene kaay ne série mu dëgg la lay wax moom ci mouvance présidentielle bi diggante Diomaye ak Sonko ndax bu kiy jaaree gauche kay jaar droite lé yéegle kaay yëpp ñoo xëy tey dañu yëgal ni maître Moussa Diop ak Cheikh Oumar Diagne wool nañ leen ni ki tey kon ca sûreté urbaine te ni ki tey ji ñoom ñaari gaay dina jàkkaarloog enquête kat yi source yéene kaay ne aljuma gi daal du sedd benn yoon ci maître Moussa Diop ak professeur Cheikh Oumar Diagne ndax procureur kon moo si autosaisir dëgg laa lay wax ni ginnaaw kon kaddu yu yëkkati moom maître Moussa Diop jëmale ko ci borom ñaari turu ci réew mi la ak professeur Cheikh Oumar Diagne ginnaaw Fatou Abdoulaye Ba ca UCAD l'observateur ne ñoom ñaar ñi war a jàkkaarloo enquête kat yi ndiki tey jilee attention ndax mën nañ leen a toppee diffusion de fausses nouvelles Tribune yéene kaay Les Échos yéene kaay ak l'informateur yéene kaay ne béykatu ñaay bi la ñu bàyyi ba mu ñor ba noppi lañu jël lépp xëpp ko ci tali bi ay waay li tamit ba jàmm la Tribune yéene kaay ne ñoom béykat yi kat dañoo meru futu jëmale ko ci nguuru Diomaye ak Sonko tax kon ñu def seen jëf gi la ngir fëgal kon seen mer jëmale ci état bu Sénégal ginnaaw lu ñu bàyyi ba noppi lépp lamba seen loxo gisunu ku nu ko jaay yéegle kaay groupe des médias bi ne Bassirou Babou Assounou moomel daal nee na waxtu wi daal tekk na ma tàgg ministre agriculture Mambouba Diagne ak ministre commerce Serigne Gueye Diop daal demande sociale ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo war a teg seen ndombal tànk abale ci nguuru Diomaye ak Sonko sommation maire bu Thiès kaay beneen dëkk ñaari gaar Babacar Diop jëm ci Kajoor Galas sawu anto ay borom kër yu bëri danañ toog seen kër ñàkk seenum xëy ay waay lii tamit dëgg la l'évidence de benn weer laataa ñuy màggal kon fête indépendance bi Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar coow laa ngi ne cour la lay wax nii ginnaaw sommation yi nga xam ne kon moom Babacar Diop daal mu ngi koy séddalee te sommation kon bi mu jébal waa Kajoor Galas nekkoon fii ak juróom-ñetti fan dañu war a abale ci bërëb boobee lii kon dina am impact économique bu rëy ci Thiès ndax dina xañ liggéey ay borom kër yu bëri yu doon liggéey ak recrutement personnel bi waaye tamit développement petit commerce ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ak Kajoor Galas bi nga xam ne kon léegi jubluwaay waa Thiès kaay gépp la te bu ñu sukkandikoo ci ñu jébal sommation yi nee nañu kon fi ñu war a amalee défilé bi ak ñoom fi ñu nekk yàqul dara ci organisation défilé bi laa lay wax nii ba tax kon ñuy woo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu atte xuloo laata muy atte xeex ndaxte nee nañu bëgguñu benn débordement am ci défilé bi te moom président kon bu ci waxul li Babacar Diop bëgg a teg ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar mën na indi fitna gu rëy ba noppi kon daal yàq organisation défilé bi daal ca Thiès kaay problème yaa ngi démarré de laas ne ñetti téeméer fukk ak benn agent yu poste ñoom ñëpp def nañu kon départ négocié ca poste te li am ci poste kon mooy xeeñ ca RTS ndax am nañu bëri ñoo xam ne kon daal ci ñàkk seen liggéey daal la ñu jëm suur soo ne coowal góor jigéen bi jollu ci réew Sénégal léegi nag limum ñu ngi teg loxo dem na ba yegg ci fanweeru juróom-ñett te arrestation tapissier bii di am mbay ca Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar daal moo yokku lim gi lee libération de waa ji di Boukhari Diémé faux ingénieur la énergie ci pôle autonome bu Ndakaaru moom waa ji kon nag waxtu wi daal mu ngi ci loxoy yoon ndax ginnaaw digub gaynde Sénégal yi ca pale ba la teg gër ñaari xale yu jigéen ba noppi dig leen xëy ca pôle autonome bu Ndakaaru waaye mbiri ci chantage sexuel la mujjee ba moom waa ji di Boukhari Diémé daanu na ci loxo DSC mais da ngay seet loolu rek yoonam Soleil national nañu ministère de la santé dàq nañu ba mu set wecc li ñu doon wax naan ay risques sanitaires dafa am ci produit yu Softcare yi docteur Ibrahima Sy ministre de la santé nee na amul benn élément
élément scientifique bu mën a firndeel ne produit Softcare yi mën nañoo indi ak ngaañ ci ñi koy jëfandikoo. comité ad hoc bi ko doon xool Soleil national nee nañu li ñu gis ci seen gëstu ba mooy agence de réglementation pharmaceutique yi doon enquête seenub liggéey dafa des ñu des ba tey ci coow li ak journal point actu mi xëy di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne entreprise bi liggéey produit Softcare yi seetal nañu ko ba mu set wecc ci coow li ñu ko doon waxal mu di service hygiénique yi couche yi muy defar di ko dugal ci marché bi te ñu ne baaxul ci askan wi ndax matière première ba ñu koy defaree dafa yàqu. ministre de la santé moo wax démb ci làmmiñu boppam ne gëstu yu ñu ci def li mu wane mooy li ñuy wax dara ci amul mu dolli ci ne dañoo dem ba ca galab dib laboratoire allemand def ay analyse bi ñu jotee résultat yi la ci nekk mooy produit Softcare yi ni ñu koy liggéeyee dëppoo na ak ni ñu ko santaane ci àdduna bi. réew mi quotidien bind nañ ñi doon jéebaane usine Softcare bi ministre de la santé ne leen ñu dox xooli leneen ndax fii amul leneen luñ fi mën a wax. l'observateur moom di ñu wax ci xëtamu njëkk ne ministre de la santé fóotal na waa Softcare ba ñu set wecc ba noppi jéebaane inspecteur yu agence réglementation pharmaceutique ak ni ñu doxalee ci dossier bi. Sud Quotidien nañu ñoom waa ARP di agence réglementation pharmaceutique ñoom la ñu joxar bi baaraam tuuma ci li waral coow li. ministre de la santé di docteur Ibrahima Sy mi ci doon indi ay leeral démb wax na ne bu ñu xëyee dégg ne waa Softcare yóbbu nañu ci yoon inspecteur yu agence réglementation pharmaceutique bu mu doon mbetteel ci kenn ñi boole mbetteel ak xol bu naqari ba wane ko démb journal Tribune nee nañu ñooy baykat yi pombiteer yi ci réew mi dañoo wàccoon ci tali bi tuur fa pombiteer bu dul jeex ngir doon wane seenu naqar li waral naqar yu mooy pombiteer bi ñu bay mu bari ci seeni loxo ba noppi nar fa lamb agro business yi ci réew mi di leen concurrencer te ëpp leen ay moyen nee nañu bokk na ci li leen rey ba ñu dee Bassirou Ba bu aar sunu moomeel ni ñu ci journal Tribune li ñuy sàkku mooy ministre commerce Serigne Gueye Diop ak ministre agriculture Mabouba Diagne démissionné seenug démission Bassirou Ba nee na demande sociale Les Échos nañu ñoom producteurs yi wax nañu ne kuréel gi di ARM agence de régulation des marchés deful li ko war dafa toog di leen seetaan ak agro business yi ci réew mi ñu leen di néewal doole ñoom petit producteur pombiteer yi wax loolee journal Les Échos mi ngi ñuy wax gise bu ñu war a gise ak waa ministère du commerce tey ci ngoon tey ci ajjuma ji Source A nee nañu ci la ñu convoqué ci sûreté urbaine Cheikh Oumar Diagne ak maître Moussa Diop kii di Cheikh Oumar Diagne wax ju mu waxal premier ministre ci faatuk étudiant bi di Abdoulaye Ba moo tax ñu woolu ko ka ca des di maître Moussa Diop wax ju mu waxal Ousmane Sonko ci coowal ngër jigéen li moo tax ñu convoqué ko mu di bésub ajjuma boo xam ne Source A mi ngi ñuy wax ne lu ca nekk mën na caa xew Tribune di ñuy xibaar ne procureur bi moo ci autosaisir wu ba tax waa sûreté urbaine woolu leen keneen ku tolloog tama ay buum mooy Abdoulaye Fall njiital fédération Sénégal bu football l'observateur moo ko xëyee ci xëtamu njëkk li tax nee nañu mooy contesté gu ñu koy contesté ca kanamu tribunal arbitral sport ak visé gu ko confédération africaine football di visé fukki fan ci weeru mars ci la ñuy amal audience bi war a lijjanti anam yi ñu ko falee président fédération Sénégal bu football l'observateur di ñu xamal ne bu ñu annulé ak élection FIFA mën naa tëbal fédération Sénégal bu football teg fi ab comité de normalisation. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet xelkom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet xelkom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg si xel bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet xelkom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneeni information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey